الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم خالد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع الصفيه مصيب الهتاب. مبكي جولتي تدي نيوم للدنيو دي لن جاري ين نيغا خمنتني ين باخو دي عندك نيوم تشين بي di ñu top di ñu bayyi xel ñoo ngi leen di sante di leen gërëm di leen jaajëfël di leen nuyu war rek di wax ñi nga xamanteni ñoo ngi soga tombé ci vidéo bi man nan di dal di abonné nak ñiko xamul bo xolé suuf vidéo bi da gis furusu melni nga bëss ko moy abonné nga bëss cloche notification bi bo noppé nga bëssal ñu sem wax nañ leen ni jar ñi nga xamantene ñoo ngi leen ko fi andil laaju ñu leen ci gennuk fay waye li wéxal gi rek moy di abonné boole ko di sam vidéo yi bu ko défé liggéey bi di gën di mën di yaatu tay nak mbokk yi dañ leen fassiyene andil ci lo xamni manam képp ko xamantene da nga bëgg wooj jigen wooj nak moy lan ko xamantene dang ko soxla mo xam sa soxna mu dem nga bëgg mu delusi wala jigen bo xamantene da nga am ak mom relation mu dem bayyi la te nga bëgg mu ñëwaat mu fekk ci la te it nga def ko ci te yalla tax rek da ngay bind li wataqu yawman turjahuna waye nak mim gi ngay yaatal nga def ci sa tour tour jahona gi hayen gi nga yaatal nga def ci touram mom jigen gi nga xamanteni mom nga bëgg mu delu ci mo xam sa soxna la wala ko amal relation de nga bëgg mu ñëwaat manam boko bindé ni ba nopi wata ko yow man tour jahona meme gi nga yaatal bind ci sa tour hayen gi nga yaatal ko bind ci touram bo noppé nak dang koy dal di tak ci sa buntu nek ci kaw buntu nek bi ci bir nek bi manam ci buntu bi ci kaw fofu nga koy tak inshallah taala bu ande dogalu yalla dana delu ci mo nek lu wéré wér lo xamni def gis lam ko tuddé waye mbokk yi njar yi nga xamanteni ñong nañ ko fi andil wax nan len ni laaju ñu len ci gennuk fay waye li wéxal gi moy ngeen di abonné boole ko di sam vidéo yi sam gi nak mo ñu ci apple solo ndax té bo xolé danaka da ngay duggal vidéo bi ñu bëré bëri sétan ko waye duñ sam té danaka